état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp koñ buñ ko xam ba mu wóor kooku moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa lañu bañ koo suul Tuubaa ndax suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suuf Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne bi ma saan di génn seen i kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seem déet léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi kooko day faatu kon te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbb bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu te du leen tax a wàññiku du leen tax a dëpp moom la Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa qatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta al gubaaru sataa bayna jabalin wa kan kon nag lu mu jaral ONG daf koo war a jaral jullit yi te am na si jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu si dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara rey leen ñu dem sawara wala ñoom yóbbu leen aljanna la yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sappe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara waaye ba gaayee génnee ca sappe sa kero yëf ya neex na ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljana waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu toll nii loolu mbokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi jihaad nu muy jeexee te la doon am di am moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp mu ne ko mësuñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey mu ne mësuñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg kon mbokk yi waru galu jullit yëpp la seen diina jaral leen dara